salaamaaleykum Modou waxee maa ngi lay ziar Xaadim Mbàkke na ngeen dafa yi tey waa sëñ bi ñu ñëwee tey Porokhane ci kër sëñ bi gis nañ nga ma doon di film wala Serigne Abdou bi muy waxtaante ak sëriñ bi waaye dama jàppoon ne loola da nga koy def rek ngir sauvegarder wala ngir leneen waaye avant ñuy génn Porokhane am na ay journaliste yu woo Serigne Abdou ne ko maanaam dañ ñoo envoyé lii ne ñu wax ko ci Ousmane Sonko ne yow mi demoon ci sëriñ bi lii la sëriñ bi wax mu jëm ci Ousmane Sonko te yow moo yokkee nga xam ne loolu du dëgg yow mi leen ko envoyé xam nga ne loolu du dëgg yow mi envoyé vidéo yi xam nga ne loolu du dëgg te jàppoon naa ne yow sa jëmmi bopp boo nekkee ci sëñ Mountakha nekk sa kër ga waxuma la sax nga nekk sëñ Mountakha waaye nga nekk doomu kilifa da nga war a respecté sa bopp te respecté sa bopp moo ngi tàmbalee ci di wax dëgg te yow sa jëm bopp xam nga ne li nga def du dëgg du yoon te teguwul ci dëgg te it jàppal ne lii nga def di nga ko souffrir ndax tegoo ko ci dëgg te it yàquloo sëñ Abdou sëñ Mountakha nga fenal te damaa jàpp ne boo nekkee ci sëñ Mountakha di fa dund sa lépp jógee sëñ Mountakha kon yow waroo nekk benn escroquerie bu ñu teg kër sëñ Mountakha ngir ngay fenal ya fay ñëw te ku nekk war a fenal ñiy ñëw kër sëñ Mountakha ba mu des yow kon yow ku ma bett nga ku ma rusloo nga nit nga boo xam ne amoo benn valeur ci sa bopp ndax nit bu dee bay fen di wax lu du dëgg rek c'est parce que amatul benn valeur ci boppam kon nag toog taxaw seetlu xoolaat yow yaay kan toog ba mu yàgg man nga ne man kii kan la jot na ci yow sëkk li nga wax nag ci sëriñ bi ak digganteem ak sëñ Abdou ak Ousmane ne loolu la sëriñ bi wax xam nga ne li nga wax du dëgg te amut te dañ ko defantir ba Sénégal fi nga ko waxee woon yëpp dañ fa demaat defantir ko ba Sénégal gépp xam ne ab espion nga bu ñu teg ci kër sëñ Mountakha ngir ngay informer diffamation sax ngay def kii def diffamation moom boo amee information bu wér péng da koy joxe heureusement nag ba nga amul lu wér te xam naa li gën a tax nga def ko mooy kumpa gi mooy ñàkk xam li sëñ bi wax ak sëñ Mountakha moo tax nga def lii waaye nag na la leer ne kenn du la ci ëppale